mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal noonu ngeen gis Azoura Fall di takk li nga xamante ne moom mooy drapeau national bi mi ngi noonu kon ñoo ko gisandoo Azoura Fall jàmm si yow incha allah mi ngi noonu Azoura Fall ngi noonu dugg si brigade spéciale de lutte contre la cybercriminalité waaw mi ngi noonu ngeen gis Azoura Fall actuellement nii mi ngi noonu di dugg si ci fi nga xamante ni moom mooy cité police fi nga xamante ni fi la brigade spéciale de lutte contre la cybercriminalité ngeen gis tool yi bëri na trop ndeysaan bu bëri na accompagné yéen a ngi gis li nga xamante ni mi ngi noonu am solo yéen a ngi gis Azoura mi ngi noonu dugg ci li nga xamante ne moom mooy accompagné mi ngi noonu kon ñoo ko gisandoo am solo ngeen ànd ak yàlla jël si Azoura ngi dële di jël mooy brigade bi waaw mi ngi noonu mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar mu mel ni arrestation ki nga xam ne wala sax convocation ki nga xam ne moo di Azoura Fall jamono ji moom mi nga xam ne jamono ji nag daal dem jébbale boppam ca yoon ginnaaw bi nu koy woolu moom Azoura Fall ni kii tey ji nag ngeen gis image yi noonu moom Azoura Fall ca cybercriminalité ànd ak ñi nga xam ne jamono ji ñoo koy daal di accompagner moom Azoura Fall mu di rek ñi ñu ràññee mu di Diop Taïf ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Touba ak ñeneen ñoo xam ne rek gis nañ leen ñoo xam ne ñu daal di ñëw ngir assister seen waaj yi nga xam ne moo di Azoura Fall mu mel ni sax jot nañoo gis ay quelques jàppante entre ki nga xam ne moo di Diop Taïf ak takk der yi mu mel ni rek moom dafa bëggoon dugg soutenir ki nga xam ne moo di Azoura Fall maanaam dugg ci biir waaye takk der yi nag lañ ko xamal moo di yow doo jàll jamono ji nag mu nekk très en colère si diggante boobu waaye finalement daal nay mujjee bàyyi loxoom te xam ne bàyyi Azoura Fall mu dugg ca biir moom Diop Taïf mu mel ni rek dañ ko fa daal di humilier ci nu mu gën a gaawe foofee ca buntu cybercriminalité mu nekk nag lu doy waar moom Azoura Fall mi nga xam ne jamono ji ñenn ci Sénégalais yu bëri la ñuy wax moo di àndul akum xelam benn yoon ki nga xam ne moo di Ndiaye Touba yëkkati na ay kàddu jëmee ci Ousmane Sonko di ko wax ne ko rek moom lam doon xaar moo di nit saaga Macky Sall nga may ko terrain wala nga yëkkati xaalis jox ko wala nga may ko billet Makka loole la doon xaar ci ku saaga Macky Sall waaye xaarutoon benn yoon ku saaga Macky Sall ñu lay jàpp di la sonal ndax Macky Sall li nga xam daal na koy def ci réew mi di Sénégal moom mi nga xam ne moo di Ndiaye Touba loole daal di xam ne di wax ne Ousmane Sonko yaa ngi ci jàmm yaag sa gouvernement waaye nag sa leader yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon la xeexal nekkuñ ci jàmm benn yoon moom Ndiaye Touba loole bokk na ci la nga xam daal na koy xamle moom Diop Taïf itam yëkkati ay kaddu di wax rek ne kii di Azoura Fall wax na ko rek ne ko bàyyi naa ay saaga mu mel ni kon li nga xam ne moom lañ koy toppee ñoom la ñu xamle moo di mat na 8 mois ci ginnaaw maanaam jamono yooyu la Macky Sall doon xooxatal ñenn ci Sénégal yi kon boobee daal jamono ji mu mel ni ñenn ci Sénégal yi dañoo daal di mer ba futtu jëm ca mbir ma di ko naqarloo ko ñaawlu jamono ji nag ci anam yi nga xam ne ñu ngi koy daal di arrêté nit ñi jamono ji ci kanamu yoon loole nag tax kii di Diop Taïf yëkkati ay kaddu di xam ne kii di Azoura Fall wax na ne bàyyi na saaga ngir rek wormal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye jamono ji daal mu mel ni ñoom arrestation yi ni nga xam noonu lay amee daal métti na leen lool waaye itam gis nañ fa ki nga xam ne moo di Aliou Mabo maanaam Aliou mi nga xam ne defoon na bés ci réew mi di Sénégal moom yëkkati na ay kaddu moom itam la mu xamle mook li Waly Diouf Bodian xam ne ñooyam moo di Azoura Fall mi jàpp naa ne wérul wéy leen di ànd ak noonu dina topp jaa ngeen jëf